السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري وحل عقدة من لساني يفقه قولي. قلنا وبني سانتي يالله جل تيون انتبي صلى الله عليه وسلم دنو يمبوكي تلسبكتاتر يب من خمنتين نيوغي توق دنو سيطان جتاي بنك لكورال موي قد يون انتبي صلى الله عليه وسلم من خمنتين تسنو مباخ وسنو برام سبحانه وتعالى depuis juromi at ñu koy taxawal fi ni ci ndar di dekk l'islam di dekk diina di dekk borom xam xam kon bes bobu mo ngi tomber le 8 février 2019 di aljuma bes bobu ñu koy yegal kep ko xamanteni da ngay wax ashhadu an la ilaha illa allah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah di jital nak ci yegle bes bobu njabotu cheikhna cheikh saadu ibihi ak njabotu way juram ju tedd gi di cheikhna cheikh mohammed fadl ñu nek ci rew mi ak ñu nek ci bitim rew kep ko xamanteni deg nga wote bi xamal ni wote bi moy sa carte d'invitation kon ñu ngi wo ñep di jital nak ci wete wote bobu keur taw bi nga xamanteni moy taw cheikhna cheikh saadu ibihi di keur cheikh al khalifa lolu yep tamit kiliftef bobu nek ci loxoy cheikh sidi boye wululna ak cheikh al khalifa domu cheikh al hadrami domu cheikh al khalifa domu cheikhna cheikh saadbu ak ndabo njabotu cheikh atqana domu cheikhna cheikh saadbu ak njabotu wali ak njabotu yonnati bi sallallahu alayhi wa sallam ñi nga xamanteni ñun ak ñom ñoo nak ci bir gox gi di saint louis ku melni raw balé ñu ngi wo tamit li nga xamanteni moy waaker mamin ñu ngi len di wo ci bëss bi fi ni ci gox mbaaj ñu ngi wo njabotu cheikhna cheikh sidatul bahayda yeb lolu yemi tepp lepp tamit nek ci ndigal khalife general des khadir cheikh haya dom cheikh talib bouye dom cheikhna cheikh saad bou abi ak nek tamit ci ndigal suñu wayjur ju bax ji di cheikh mohammed malaynin wala cheikh baya yalla bayileen fi yalla mayileen guddu fan ak wergi yaram di wo sama mag sama xarit sama lepp mahfudom cheikh hadrami ak mohammed lemi sheibata ak fa ak cheikhna dom cheikh al khalifa di wo tamit sama mag al wali ñu gën ko xam ci al wali man ndjay ci bes bobu bes bi dal besu njabotu cheikhna cheikh saadu abi yeb ak njabotu cheikh wuluna tamit ñu ngi leen di wo kep ko xamanteni deggo su tur rek jappal ni du ci ñun waye fatte rek la kon ñu ngi ci jéggal bu baaxa baax kon wa aqulu qawli hadha wa astaghfirullah.